de guy gi. waa guy gi. sur le haut patronage de Pété Guissé. sur le haut patronage de Ndaya Bouti. waaw xale yi nañ ko bind. sur le haut patronage de Mbay Yaaram mu baax mi. Mbay Yaaram tubaari kala nee naa ko maman xam nga dama bëgg Mbay Yaaram day defar rek nañu waxante te yàlla rek tax. dëgg la dëgg la. Mbay Yaaram na ko réew mi yëpp gërëm. Mbay Yaaram nit ku baax la. Mbay Yaaram bu doon moom ak maa faana bi du mu sa am problème. waaye nan la defar borom gémmiñ gi mel ni sas. Ajimaas. waaw dañoo nit ci màggal wax yow dama ci yëgle bi Ajimaas dama ci yëgle bi nag Ajimaas nag dama ci yëgle bi sa coiffure bi yëgal nañ leen di ay nitam lañ di ak maa faana bi nekk waaw dama sur le haut patronage de Fanta Déco Fanta Balma man dama yóbbu police te man dama ragal police dama yey Ajimaas ñu fanaan ñaar sur le haut patronage de Fadam 2 sur le haut patronage de Mam Ñambaan sur le haut patronage de Tony sur le haut patronage de Macky Sall xam nga sur le haut patronage de Moussa la maire xam nga léegi dañuy bëgg Koumpentoum maman garaawu ñun nag xam nga rek ñun ñoo far nag boo ko tuddul danaan tuddul ñu ma te man maa tax ñu koy woowee sëñ Cheikh Maam Ndiaye Mbacke ndax bu ñëwee sama kër dama naan Maam Ndiaye Mbacke maman de kee fal na kon de live bi neexatul xam nga man moom day santara safam man ko xuloog man yaa ngi ci erreur sur le haut patronage de Roxo yii maman mbaa xam nga ni teraanga ki ko gën a xam ci àddina daka maye taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bi la Roxo xam nga ni Roxo ëbbi la barke Sëñ Tuuba moom taalibe tabe Roxo barke Seydina Mohamed ku la ñaan nga may ko waaye ku la tooñ nga ñuus ko ba mu tëdd Ajimaa sew da yow ñëpp nga min seen loxo Ajimaa Roxo kon doy maye noonu yow da nga neex yow de wéro yaay Fall la Roxo yaay Fall la Roxo du yaay Fall taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall baaxkat bi civilisé bari valeur sur le haut patronage de Roxo Chantellerie Roxo Fall yaaram Fall nee sur le haut patronage de Adamo borom yenu ceremeesi sur le haut patronage Ajimaa dama ñëpp nday wàcc de bul wàcc nan ambiance garaawul tey la dimanche pour nit ñi stress tuuti mais maa faana bi faam ñu yéegal ko parce que nag wax dëgg yàlla moom maa ma doon hôtel su mel ni ay boolu tegle te man da ko bëgg Ajimaa maa ngi wàcc bul wàcc nag kaay mama nag kaay déedéet yow danga yàq waxtaan bi waaw kaay du ma waxati loolu kaay li ma demal laay def kaay léegi sur le haut patronage de kan yow la diiñoo danga war a yow lu daal civilisé woo foo yàq waa diñ naa dof nga waa dëgg la sur le haut patronage de bébé Binta sur le haut patronage de garde pénitentiaire yépp sur le haut patronage de Cobra invité leen ñun ñëpp fi mu ne jàmm lañu woote barke sëñ Bamba benn lañu sur le haut patronage de Kiné Ndiaye Rose sur le haut patronage de Bijou Ngoné ñaw sur le haut patronage tubaarikàlla de Sidi Diakhaté Kabayeri kan Sidi Diakhaté Kabayeri Sidi Diakhaté xale ne nga wax Bijou Ngoné Pape Cheikh Diallo Bijou Ngoné ca kaw Pape Cheikh Diallo tukulóor ko na jéemee borom jigéen ñi may aayam sur le haut patronage de Mam Waalo ak Mam Bassine ñooy ndróole ci xew mi dëkk bi dégg na nag kanaa xaw buñ jubawee TikTok bi du neex ñaari doomu nday sur le haut patronage de Viviane Chidid Ndour macha allah sur le haut patronage de Ndiolé Tall macha allah sur le haut patronage de Badiane Zador Badiane Zador bu ko tudd fii de bu ko tudd fii mooy sama xarit nag am li ma def keroog duma ko baal ba keroog muy dee dugg sama laaj bi di ma ruube nag di bëgg commandé wul non day foo ak a baax kookoy ëpp yi la xëy man Ajimaa dama koo bàyyi Badiane Zador doy na sëkk bàyyi naa ko sur le haut patronage de Mia Guissé waaw xale yëpp ay ñëw màggal gi dina bëri nit de màggal gi ñëpp a ñëw invitation limitée la nag limité ba si Ahmad Bamba be limité wul kenn ñuy limité xalaas déedéet waaye léegi dafay xat sur le haut patronage de Tické Laobé waaw maalaw bi
waaw waaw Zobal de temps yi maam am na beneen influenceuse bu koy sinabal waaye raxasi ndox la woon ñëwal mooy Zobal de temps yi maam am na beneen influenceuse maam rek maam a gën a caga xale yëpp ngay gis ay la xëy la laa bu la xoojee ci ndox mi kay da ngay xewi ni fël-fël waaye bi Zobal de dañ doon génn waaw mu bàyyi ba ma sirisi naan ma non dama juumoon dama erreroon danga may wutal ay sangat maman xamalu neex temps yi may jàng ko sama far bi wër di doxaan maman mu doxaan ba ma jàpp ko barke borom Tuubaa mu ne ma wutal ko ay sangat ndax li mu nekkee dañ ko koo def ajuma jamono ji kenn du la di wutal rivaat da ngaa jekk non dama jekk mais wéru ma di ko wér damay def fi def bii bépp di wëlbati sama yaram bi ceeb bi ngay lekk nga war a bàyyi ceeb bi ba naa ko à vie mais boo tukkee dootoo lekk ci ceeb démb laa seere ba jël sur le haut patronage de lëx-lëx bu mu fa ñëw de tànk lëx-lëx bi di sol 45 sur le haut patronage Racky Aïdara seetkat bu mag bi Racky Aïdara séeru door a waaye maman vulgaire Racky Aïdara moo mën a seet maman vulgaire bu dee Racky Aïdara seetalu ma ba ma yëg ci xobu garab yi teg sama bopp nii maa lu ma la xati weddil ma ne di kee rek laay topp awa soxna awa awa day xaar ba Racky Aïdara jàll mu doo ko taxaw Racky Aïdara kay xam nga leen mooy catam jikko mooy mën nga xëy di wax ak moom du la faale mais pour mën seet noonu Racky Aïdara li muy seetee dafa ëpp nee na ñëw invité Jaja ak Wisita ak Biggi ak Daaro Biggi day ñëw Diva Saliou Pape Cheikh Diallo Diva Saliou day ñëw loolu kenn waxatu ko Cheikh xawma nan bibis waaw yow maman vulgaire bibis lan la ma yebee bibis mel ni jën bu nu waxee naan du aji maas bibis xamal lu ma la yëgal sa gémmiñ gu xar googu mel ni ku doon lekk sombi gerte il faut nga sérieux pour nga wayal say omo noonu génnal ci man boo bëggee bës uti ji ko nga mel ni jën noonu nga defoon sa naw la yëpp ñu jox leen ay xar nga togg sombi sa gémmiñ googu xar toj fépp gémmiñam googu mel ni kuy lekk sombi gerte gémmiñ gee nga saf sàpp ak omo bi bis boo ma tuddatee naan ay série si aji maas barke yow moom dama lay tëj benn place yow xam nga ma ni maa la gën a réew bi bis bu ma tuddati falaa yëpp dégg nga foo nga am fulla de amal fulla de bi bis dafa trop bi bis sax su ma demee wax dara bi bis bëgg bës naan loolu di sudek ajuma bi bis boo gisee jënu yaboy teel bi bis moo jënu yaboy benn nit bi lañ amal fulla de xale dañu yabaate bi bis dafa yabaate yabaate série si aji maas yow bi bis yaa yabaate te bew sa ñuulaay bu didim du gàttat ci man wax ma dara rek ma defal la léegi lu la salaan sa 2 ans damay defal la lu salaan sa waate ibis yabaate bew foo réew gémmiñam gu xar gémmiñ gi daa xar kër bi mu toggee sombi bi kenn lekkul ñëpp di ko def ci gerte sombi gerte bii nag moom nga tàmm di lekk moo tax sa gémmiñ gi xar aji baa xam kan laa bëgg nga daaj ko xoolam neex mu bëgg nag mu revenir kele kii bind def test bi sur le long lettre ba ma jooy ci tey ci suba kan la Alima Sipo waaw ma foofu une minute de silence ma ñëw ci Alima Sipo waaw Alima Sipo damaa bëgg nga siggi te nga génn te nga liggéey te xam ne li nga fi def du gàcce déedéet Alima Sipo say doom yooyu dañu laa yaakaar lay dëgg la Alima Sipo kaso jombul ma Samba jombul ma Demba dëgg la Alima Sipo li ma wax na koy karaa loolu laa lay wax dëgg la siggil xuusal ñëw ñaajal jàll defoo fi deli barke Cheikh Abdoul Karim Alima Sipo dangaa yor say doom di liggéey say doom yaakaar la soo besee les bras say doom fan la ñu jëm rëyoo nit doo sàmba àllaar defoo li tax ndogal la ak sa destin nangul li yàlla dogal yàlla buggul koo xamante ne tey da koy teg natt mu koy naqarlu génnal nga teg sa projet boo teg xale yi siif jaayal jënd ba pare dafa jekk sax loo jaay xale yi dañu koy jënd mais tëju sa néeg boobu di bind un si longue lettre da ngay stressé ñi nga xamante ne ñoo la bëgg waa kii xanaa tubaab la ba bind lettre yaa ngi dégg ajimaas yow ajimaas waa Alima Sipo dafa baax torop Alima Sipo dafa bëgg sama xarit bi muy Mamou Ndaw diw bu mu diwoo Mamou Ndaw ko koy jox dëgg la yaa ngi dégg Alima Sipo nga nekk nit ku baax ñëwoon ñu ñëpp sa xew mobilisé wu képp kuy influenceuse ñëw na sa xew dëgg la ngay reetaan di sourire Alima Sipo xoolal ci sa njaboot jooju nga jug nga liggéey dëgg la lu dul liggéey ci àdd liggéey xama lu tax mama xama lu tax gis nga c'est pas la fin du monde franchement addina balaa yàlla di la def ndaanaan dëgg il faut mu teg la nattu dalay jaarale ci ay nattu ak i tolof
Aji Maas am na ñoo xamante ne tëjuñu leen kaso waaye ñu ngi dund lu méttee. vraiment Alima sigil nag Alima ci dëkk bi nga bokk duñ ko wane duñ ko looloo est-ce que comprendre nga li ma wax Nogaye Kara bi mu génnee dama ne ko bu rus bu la nit xoolee ci bët xool ko ci bët bu la nee jàq nee ko jàq sol bellil firil xappil wallaay ndeysaan dañee nekk fee sax wax nga dëgg neex yàlla loolu yàlla moo ko bind ci ñi xamante ni dina bokk ci yonent yàlla Yuusufa ñoom dañuy jaar kaso loolu du dara xoolal gis nga xoolal tey jii bëgguma dugg ci ay problème mu jàmbur tey rak rox boobu nga xamante ne yàlla da koo teg nag billaay moom it yàlla na ko yàlla teggee rak rox bi danaan la xale bee baax xale bee yaru billaay xamante ne defuñu dara tey jii ñu ngi leen teg foofu waaye ñu ngi sant yàlla bu nu génnee gën a doon gaynde billaay ndeysaan ay njaboot xoolal ci loolu nga xool ci ñi la bëgg dama ne woon bu ma ci waxul nii ci laay bu subaa bu ma laay fee dinaa ci wax dëgg la ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw waaye képp ku ko gën a jege demal nga toog ak moom di ko gis nga Nogaye Kara chance bi mu am ñëpp a ko war a am mooy tey yàlla teg na ko natu mu génn ay xaritam maam mu ndaw di ko yóbbu restaurant ñuy àndandoo ñu ñëpp di kaf foo di reetaan di ko divertiroo di ko bokkaloo ci réew mi Sénégal nag boo amee problème dañ lay daw est-ce que comprendre nga dañ la war a jege di la forger lay ndeysaan di la buux di la ambianceal di la génnee di la def nii pour yow sa xel mën a ñëwaat dëgg la ndeysaan yàlla na la yàlla defal jàmm ba nga génnaat ñun ñëpp ñu sa ginnaaw lépp lool projet boo mën a teg ci àddina dinañ la jàppale bu dee communication dinañ ci jàpp bu fekkee ñëpp jënd dinañ ci jënd mais tëdd boobu nga tëdd moom waru la loolu laa amoon la ñaari laayu lu ma ci dëgg la maman man tamit damay ñëw foofu xamal li tax waaw maman nit ki balaa suñu borom di la def li nga xamante ni moo di jàmbaar da lay awale fu ne dëgg la maman Cheikh Abdoul Karim Mbacké laa jër seede Sénégal maa fi ëpp lu ma metti ci sama jeunesse li ma dund lépp ba tey yàlla di ma teg loxo dëgg la parce que nga judd rek yow xamoo sa baay dafa vert dafa jaune wala dafa rouge rek doy na mettit dëgg la yow miinoo li nga xamante ni moo di sa yaay mu dee ma teel a am jëkkër yàlla weddi ñu bàyyi maa xale bi may jóg ko daanoog sama doom ba bis yaay bàyyam yàlla jël ko ma toog gore dëgg la fu ma musaan dem dan nan ma du fii génne nañ ma heure bu ne ndeysaan ma gore lool waaye nekk nag jàmbaar ni man feeg yàlla mi nga ak sama ruu gii téel ma ko dëgg la natt bu ma teg dinaa ko nangu waaye duma mës a baisser bras duma mës a ni duma mës a taxaw saalit duma mës a taxaw daw damay taxaw tubaari kàlla di ko muñ di ko risqué ba keroog yàlla di ko teggi waaye bi ko yàlla teggee feeyu ma ci biir géeju ba neex waaye ay maman lu man we tetti waaye Aji Maas man maa ngi nii barki démb damaa seetaan live Adama mu naa maman nga xamante ne si mbedd mi la doon fanaan loolu du gàcce lay du gàcce tey fanaan na too ci mbedd loolu du dara maman bu gàttal yooyu nag sama xol dafa jege damay jooy Aji Maas ku nekk na nga ñaan yàlla sa waajur bu jigéen dund billaay dëkk la gis nga boo teelee am waajur bu jigéen waxo boobu góor de waaye boo amee yaay mu tee muy dund doo ndax lupp nday lu mu lax bopp doom xaj na ci barke Cheikh Abdoul Karim man damay wax chaque fois sama yaay bi teel a génn àdduna daf ma forger daf ma def gaynde moo tax dara naqareetuma nit ñi dañ naan maman dafa mën a muñ parce que dama dëkkoon kër gu ne laa dëkk fu ne fat nañ ma fa bu ma tey jeex na ay waay fat ma bu subaa ñii fat ma bu subaa ñee fat ma man tumu ranke ba ni ma màggee ba ni ma xàmmee yaa ngi dégg kon àdduna ci méttit nit ku nekk bu la expliqué fu mu jaar tey nga bàyyi sa bopp est-ce que comprendre nga dëgg la bàyyi comprendre nga kon dëgg la képp ku am naqaar na nga wakkeerlu ci yàlla te xam ne da koy teggi bilaay dëgg la tey jii nii sama waa ji Maam Ndiaye sama dama seetaan interview wu Zamal mu siggil la Zamal tey wax na ay bal wax na li mu xam